xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Seydou Gassama di directeur exécutif bu Amnesty International ci réew mi di Sénégal yëkkati nay kàddu daal di art bu baax gouvernement bu bees bu fi daal di nekk daal di leen di xamal que ne yoon buñ jël buñ ko wàccut boo moytu dinañ fi amal dérive yi nga xam ne président Macky Sall amaloon na ko fi ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi. si li ni mel kii di Seydou Gassama ne lu war gouvernement bu bees bi moom mooy ñuy jëlale ak a jëlale jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne dañ koy yëkkati di ko jëmale seeni jëmm ndax ne akub jiit daa war di jëlale di jéggale di baale ndax ne même ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati ay kàddu di ko teg ci ndoddam ñooñee moom moo nekk seen njiit que ñu bëgg ko que ñu bañ ko ne li ni mel nag moom moo war a sabab ci réewu Sénégal ñu war fee jëlee loi yi nga xam ne ñoom ñooy jàppalu ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ëtt politique bi ne li ni mel dañ ko war a jëlee daal di koy balee ci réewu Sénégal ba mu set fi wecc ndax ne tànk bi nga xam ne autorité yu bees yi daal dinañ koy jël moom la tànk bi nga xam ne moom la président Macky Sall jëloon te ne li ni mel moom moo sababoon ci régime am ñu amoon fi lu tollook plus de 1000 détenus politiques nee nag loolee président Macky Sall amaloon lay bañalal autorité yu bees yi ne li ni mel moom moo sabab muy sàkk si ñoom bu baax ñuy jéggale ak a jëlale waaye tamit kookee di Seydou Gassama moo ngi dénk autorité yu bees yu nekk ci réewu Sénégal ngir ñu continuer di amal seen réduction des comptes maanaam topp ñi nga xam ne ñoom ñoo doon luubal alalu askan wi te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall ne li ni mel dañ ko war a daal di amal bu baax ndax liñ dippee impunité ñu daal di koy jëlee ba faw ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.